ويقول عدل الأرض في الجود sunu mbokk yu tedd yi di déglu te di ñu seetaan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yaakaar naa bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono jii ci pàkk bu sell bi Touba Daarul Karim di benn pàkk ci pàkki xaadimu rasul yi jàkkaarloo ak sang bu sell bi di Serigne Fallou Mbacké xalifa Serigne Modou Faty Khary waaye mu feggoo ak rakam yépp feggoo ak jëwriñ yi doonte ko jàkkaarloo ngeen ak ñun ci jataay bi te waxu ñooteem seen xel dana war a dem ci laylatul xadr kenn mënatu koo tudd Sénégal te tuddoo Serigne Modou Faty Khary kenn mënatu koo tudd ci Sénégal te tuddoo Daarul Karim loolu nag muy ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu xànd ak wér-gu-yaram jaar ci Serigne Mamor Mbacké xalifa Serigne Massamba ak mboolem njabootu Serigne Massamba Mbacké gépp Serigne Abo Mbacké xalifa Cheikh Mouhamad al Fadal Serigne Fallou Mbacké xalifa Serigne Modou Faty Khary ànd ak mboolem njabootu Serigne Modou Faty Khary gépp di ko yëgal taalibe yi soppe yi wëllëre yi am di jàmm yi bàyyiwul kenn bàyyiwul ñenn bàyyiwul fenn mu war a doon ñaar fukki fan ak ñaar ci aw koor yemoo ak fukki fan ak ñett ci weeru avril 2023 xam ngeen ni nag ren bu ñu demee ba fukki fan ak benn ci la ñuy amal conférence bi muy conférence bu am solo ñu duppee ko kenn si njabootuk Serigne Massamba Mbacké di Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Massamba Mbacké waaye xam ngeen itam bu ñu demee ba juróom-ñaari fan ci weeru avril ci la ñuy amal mbale mi ngir wàccaayu màggal gi ku wax bisub Serigne Modou Faty Khary wax laylatul xadar faw nga wax alquranu karim ba tax na njàng mi niñ ko daan amalee ci pénc mi di ko amal ci jumaa ji ci ñitul Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Modou Faty Khary noonu jërëjëf Serigne Mor Talla ci woote bu jot bu tënk bu mat boobu ci kaw woote boobu ci la Cheikh Abdoul Latif ibnu Serigne Modou Faty Khary ànd ak waa daayira Mafatihul Jinaan bu Touba Forage ci njiital Serigne Mor An barkeeloo ci ndigal loolu di woote mbooleem mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ak mbokki daayira yi Forage yi ak am di jàmm yi waa Njàmbur waa Saalum ñëpp rek ñu teew ci bis bi nga xam ne bisu Serigne Modou Faty Khary bisu laylatul xadar di bisu lislaam Serigne bi ci la sofee ndigal ci ndigal Cheikh Modou Fall loolu woote boobu barkeeloo yi ànd ak waa daayira Mafatihul Jinaan bépp rek di woote mbooleem mbokki taalibe ak mbokki jullit yi ngir ñu wuy si ko ci bis boobu ànd ak moom liggéey bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen siyaar bu baax di jiital ci nuyoo bi tey jiital nuyoo bi Cheikh Faty la wala Cheikh Mountakha Mbacké di ko ñaan bu baax a baax a baax suñu borom dëgëral ko te kat na lépp lu nam liggéey Serigne Touba rek mu di lay woon kaw ñu barki borom Touba te mu ànd ko te ñu mu ànd ko bokk daal bi barki borom Touba ñu ngi noonu tamit la ñuy nuyoo ci maanaam jëwriñu Serigne Massamba Mbacké muy Serigne Mamour Mbacké di ko ñaanal baax mu ngi mu yàgg lool lool barki borom Touba loolu tamit dañ koy ñaanalee maanaam jëwriñu Serigne Modou Faty Khary Serigne Fallou Mbacké di ko ñaanal baax mu yàgg lool di ñaan mu yàgg lool ci maam mboolem njaboot yëpp rek barke Cheikh Massamba mbokk yi comme maanaam noonu ñu baaxoo daan defee rek maanaam muy maanaam bis bu tedd bi bis bu mag bi muy maanaam laylatul xadar laylatul xadar bi maanaam kenn ku ne xam na ne ak njabootu Serigne Massamba Mbacké maanaam njabootu Serigne Massamba Mbacké taxawaay bu am solo bi ñu ci daan amal rawatina maanaam waa kër Serigne Modou Faty Khary taxawaay bu am solo lañ ci daan amal feete Daaru Karim loolu tamit lañ ko baaxoo noonu tamit lañ koy wootee ren jii mu war a doon ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor gi war a dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru tubaab tey tamit ñoo ngi fii kër Serigne Abdoul Latif Mbacké moom mi nga xam te ne moom mooy suñu bunt ci Serigne Massamba incha allah rabbi bu ñu noppee dinañ jox kàddu gi nga xam te ne mooy jëwriñ
Serigne Mor Anne moom tamit mu daal di woote ci turu taalibe yi suñu noppee dinañ jox suñu jëwriñ yu baax yi Serigne Modou Kouma moo tamit incha allah mu woote tamit maanaam ci turi magi taalibe yi suñu noppee tamit dinañ jox suñu mbokk soxna yi bu ñu tuddee maanaam soxna Ndeye Yacine Ndiaye moo tamit mu daal di woote ci mbooleem soxna yi ak soxna Ndeye Ndiaye moom tamit mu def ay noonu suñu noppee dinañ xoolaat tuuti képp koo xam ne am nga loo ci doon rek incha allah nga doon def bu noppee ñu jox sëñ bi mu def ñaan ñu yeewee ko beneen yoon ñu ñaan suñu borom fekkaloo ñu ko te tamit ñu màggal ko comme ni ko sëñ bi bëgg te tamit maanaam ñu yaakaar ne ñu yaakaar ne maanaam ay at yu bëree bëri bëri ci barke sëñ bi wax. waaw asalaamaaleykum. kaddu gi ñu nuyu mboolem bi teel di nuyu suñu si seen dëkk Faye moom toog ñu ngi nuyu bis bi wéy ci bis ñu ngi ziar ay bis ba seen Mountakha di nuyu mboolem bi teel ñëpp di wax ci turu daay daal mu fàttaloo bi nag nga xam ne man la yàlla def mën a teg ci kanam man dina nekk ndaw mais tekkul ne ma dégg nekk jàmbaar wala mu dee gën a kii ayum xel mais yàlla def loolu gis am na ji la kon ñu ngi sant wér-wér mboolem teg ci suñu kaw te bañ ñu tege ba léegi tamit ci dara te ñun tamit li ne seen digg rek la ñuy topp ginnaaw loolu tamit ñu ngi leen yëgal ne comme maanaam lay doxal nga xam ne dañ def Daaru Karim am na sa candidat def ñi nga xam ne ci waa kër ñu fàtte ko bopp te suñu wasi di ñu gis ne Abdou Latif jox ñu digal nga xam ne encore dafay di këram ñu ci mbooloo bi ak daal képp koo xam ne daal suñu def mooy daal suñu sàmm rek ñu ngi woo kër Daaru Karim comme bis bi ñu daan def tamit noonu mu koy ba léegi comme benn changement kër sëñ bi ñu daan def comme ñu koy def te tamit di ñaan képp koo xam ne yaa ngi bokk ci kër sëñ bi comme ça ni ko waxee noonu la demee changé wu dara asalaamaaleykum. bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yéen mbokk yi ci mbokk yi teew ci kaw sëñ bi ñu ngi siyaare baax di siyaare sëñ Abdou Latif Mbacké di jotaay di siyaare sëñ Mountakha Mbacké yàlla ko nekk ñu sëñ sëñ yàlla ko moom maa ngi ñaan sëñ Samba yàlla ci am lépp yàlla ko nekk ñu sëñ ñu am ko ñu ñaanal sëñ Fallou Mbacké xel sëñ Mor Khalifa ñaan yàlla ñu jàpp ko ci biir sëñ bi ñaan ko mbooloo ñu ngi siyaare baax leen baax di soññi ci liggéey bi nga xam ne liggéey suñu tubaab leen di xatal xam ne ñëw suñu safara ñëw suñu Samba Mbacké dañ koy def ci Daaru Karim di soññi mbooloo boo xam ne ci kër gi ak koo mën a nekk ñu ngi soñ ci leen xatal maa ngi soññi nag waa jox bopp nga xam ne comme la kii nga xam ne maa ngi suñu jiitu ba maa ngi soññi baax na ñu lay am ci jël suñu bàjjal ak soxna xarit si la maa ngi soññi di siyaare di soññi soxna Koumba Ndiaye ci leen xatal ñun ñëpp ñu siyaare baax sëñ sa femme sëñ sa ñëpp ñu sañ ci leen xatal bi képp koo xam ne dina ko bokk ci ñu siyaare di soññi ci liggéey noonu ñu ko waxoon ci rek noonu ngeen xam waaw kon ñu siyaare ñëpp balaa nga xam ne dina xaw a tëral wala maa ngi déglu bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ñoo ngi leen di leen daal di leen ziyaare di leen jox seen wàlluwaay di leen ñaan di jox nit ñi sax di ziyaare seen natt bi nga xam ne seen misaal di ziyaare lépp nag di ñaan seen taxaw ak ñu ngi doon jot nag te ñu koy ñaanal ko seen natt yàlla ko fi yàlla bàyyi di yàlla ñu jiital di dem comme ni ko daan faral di def rek soññ ñëpp bis bi nga xam ne ci la nekk moom la ñu sant ñu delloo ko xam soññ sama mbokki jigéen bi di wax yéen ñëpp rek da ngeen taxawaat ñu ak kenn ku ci def rek yaa war a mën a soññ sa bopp bu ko defee rek kër ga daal di kii ñu ngi soññ ñëpp di fàttali bis di wax yéen ñëpp rek di suufee di ko gis ci day yaasi di wax ne daal daal di daal maanaam bi daal ñun ñëpp ñun seen jigéen ñëpp bàyyiwul kenn.
taalibe yi kii di nuyu ñëpp di ziar ñëpp bàyyiwuñu kenn di ziar ak ñaanal sëriñ Mountakha Bassirou nga yàggal ko fi di ñaanal sëriñ Mamadou Sall dañoo ko fi di ñaanal sëriñ Fallou sëriñ Modou Fatou Khari di ziar bu baax si ñëpp ñoo ci fi nga xam te ne moo suñu dugg si kër Sëriñ Sall di ziar bu baax a baax kàddu nañ ko déggee kàddu soññee la kàddu woote la lépp xale bi xam ne sax année def ko amoon ci kër Sëriñ Modou Fatou Khari lépp xam taxawaay bi ci waa kër Sëriñ Modou Fatou Khari am bu baax a baax muy soññee nag suñu mbokk jigéen yi di leen woo di leen xamal ne bés bi fukki fan ak ñett la ci weeru tubaab le 13 yemoon ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor bii ñu nekk daal kenn ñu koy woote di soññi ñëpp nag di soññi tamit waa Jokko mbokk bu baax a baax seen taxawaay di soññi ku ci mel ne soxna Ndeye Amason mi nga xamante ne moo jiite soppe yi di soññi tamit ànd liggéeyal waa Kër Sëriñ Créatif daal bi ñoom ñëpp ñu ngi leen boo bàyyi ñu kenn di woon ñëpp daal jëkkandoo yi xarit yi ñëpp ñu ngi leen soññi bu baax a baax rawatina nag jigéen ñi seen taxawaay am solo trop kon bàyyi ñu kenn ñu ngi leen di nuyu asalaam. waaw alhamdulilah barakatu yéen mbokk yi ñu ngi taal bi maa ngi leen di siyaare di leen baal ak di leen baal ñaanal sëñ Mountakha Mbacké bi yàgg lool te ànd wér te wér na dañu bëgg liggéey maam bi comme bëgg mu ak maam bi ñu ànd ko moom ñaanal sëñ maam Mor Samb bi yàgg lool te wér ba li mu bëgg a liggéeyal si am Samb ñu liggéeyal ko ba liggéey bokk na ànd ko moom ñaanal sëñ Fallou su ma fekk ay ñoom saa mu yàggal ko lool ànd wér ak wér na ku yàgg suñu kanam lool yàgg jox ndigal jàpp ko jënd ñaanal jërëjëf ñaanal sëñ Modou Mbacké moom suñu Modou Fatou Khari ñu ngi koy ñaan mu yàgg lool te ànd wér ak wér di ñaan jabar bu bari te barkeel ñaan taxawaay bi mu taxaw di ko taxaw ñu màggal bi ñu ngi lay doxal yëpp xam ne suñu Modou Fatou Khari ñu koy doxal suñu di ko war ci kër gi ci Faral Mbaye waaw di ko war ñu feneen def après ñu kër Faral Mbaye waaye dañ ko ñu koy woote. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi am mbégte gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi ñaanal xalifatul am li taifatil muridiya sëriñ Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko cam yeggale naalam yëpp ñu ànd ko moom di ñaanal sëriñ Mamor Anta Sali Mbacké moom Cheikh Massamba yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te yeggale ay naalam ci barkeb Cheikh Massamba Mbacké ñoo ngi ñaanal sëriñ Fallou Mbacké moom sëriñ Modou Faty Khari yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko te yeggale ay yéeneem yëpp ak i naalam ci barkeb sëriñ Massamba bu loolu jàllee ñoo ngi am mbégte ci bisub laylatul xadar bii ñu dëgmal ñu ko daa woote di ci am ndigal ci sunu kilifa sëriñ Mouhamadul Fadal di ci woo mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ ñenn bàyyiwuñ fenn mboolem ku naan asadu an laa ilaha illallah ñoo ngi lay woo ci bis bi bisub laylatul xadar gi ñuy màggal ci daarul karim ñoo ngi ci woo ñëpp di am mbégte nag di ci séntu ñëpp képp ku fa teew nag yàlla na sëñ Tuubaa faj say aajo adduna ak alaaxira barkeb Cheikh Massamba ñu ciy fàttaliku tamit suñu jàmbaar ju tedd ja sëriñ Cheikh Massamba Mbacké di ko ci ñaanalaale ñu di ko yëgal ñëpp tamit bëgg tamit kenn ku nekk su bis baa ñu fàttali ko ci ay ñaan dolli koy ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax ndax yàlla rek ñu ko mën a fayal yàlla na yàlla yokk ay leeram ci taas ci barkeem ñoo ngi woo waa daayira bi nag bu mag bi nekk ci kër gi ci njiitul sëriñ Mor An ak daayira bi nga xamante ne mooy daayira forage bi soxna Ndayra Masaw ak soxna Khoudia Diop jiite ko ñoo ngi leen di woo di leen sant bu baax nag ci lu jiitu di leen séntu ci li ñu jëm di ñaan yàlla ñu bokk fekkee ak jàmm te lépp luñ ci yàlla defal ci aw yiw yàlla nañ ko bokk ak ñëpp ñoo ngi tamit di woo daayira jokk mbokk ak daayira jokk mbokk képp ñoo ngi leen di woo góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ngi leen di woo ci bisub laylatul xadar gi di leen sant bu baax ci li jiitu di leen ci gërëm di leen séntu ci li nga xamante ne tamit moo nekk suñu kanam
loolu jàllee tamit ñoo ngi woo daayira bi nga xamante ne ñooy takku liggéeyal sëriñ Abdou Latif ngir jëmmi sëriñ Touba ñoo ngi woo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di séntu ñëpp di ñaan képp ku fa teew lépp li di aw yiw ci bisub laylatul xadar gi yàlla nañu ko yàlla boole ak mboolem xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum. waaye ñuy fàttali nag bis bi ñu tuddee Serigne Moustapha Massamba fukki fan ak benn ci weeru avril Serigne bi ma ngi koy yëgal ñëpp di ci woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.